ci jamono li muy bañ a dégg moom lañ koy wax par la force Ama Dia bëgg nañ la. waaw doolu bëgg wër ginnaaw bañ sant yàlla julli seen sant suñu ñaari waajur. waaw yow bu may xew sa yoon nii. loolu nga bëgg ko. man gëwuma yooyu yi ngay wax gëwuma ko yow waxal leneen. ay da ngaa xew ak yooyu amul. mais yaa xew nag. non xewuma de. lu la nga ni xewoo. xewuma. yow nga ñëw dugg si fii Tarabaxa mi nga xamante ne moom la booy di wër moo ñëw ne daa bëgg a bëre ak yow. waaw mais man maa ko gën a soxla. man damaa bëgg a bëre mu na ma may chance rek bu ñemee na ma may chance. waaw affaire du wax ju bëri man du ma fi nee di wax ju bëri mais ku ma ni damay bëre ak yow rek mën naa laa daan ku ma mënul daan du ma la jël. waaw loolu moom nga jàpp ne mën nga daan Tapha Gueye. waaw Tapha Gueye de bu dee mënu ma ko daan kay naa teg sama ngemb rek ñoom nit ñi dañ ne nooy neex laay jël léegi su ma jëlee Tapha Gueye de kon ñoom lan lañ bëgg. mais am na ñu bari ña nga xamante ne tey biñ lay wax sa combat da nga ne bërewoo ak ñoom. waaw. te ñooñu Tapha Gueye gisoo fi mu jaar ak ñoom. Tapha Gueye de du nooy neex moo tax ma jël ko ñëpp nee nañ nooy neex léegi damaa bëgg a jël risque pour ñu xam man dama bëgg a wane sama bopp. waaw comme nee nañ nooy neex laay jël am naa droit wane sama bopp loolu kese la moo tax ma bëgg a bëre ma comme daan na ay booy il faut que bu ma bëggee wane sama bopp si moom laa mën a jaar loolu kese la mais su ma jëlul tamit damay xool sama yoon jël nit du force quoi. mais changement bi man lañ mën a comprendre Ama Dia da doon yor suñ ko nee diw mën a bëriwuma ak ñoom ay nooy neex laay jël nga jékki-jékki rek daan benn combat ñu ne ñii Ama Dia ne day jëli risque. liñ may wax moo ma naqari liñ ne Ama Dia dafa bëgg lu yomb lu nooy lay wër boo yi muy jël moo leen mën moo tax ma bëgg ko jël pour wane sama bopp. mais waaw damaa métti parce que man damay bëre man damaa mën a bëre damaa mën bëre sax nit du ko wax boppam mais ñi seedaal làmb xam nañ ne man du ma cuune kon Tapha Gueye dem su ma ko mënul daan damay teg sama ngem dem xool leneen te su ma amul fitu pour bëre ak moom ma bàyyi làmb aw ma lu may ragal si moom làmb da ngay daan wala ñu daan la moom su ma ko jëlee ñun ñaar kenn day daan mais man lu may wax chaque jour du ma niil si làmb du ma niil dafa may daan wala ma daan bu ñëwee bu bëggee ñu xeex tamit waaw loolu rek waaw. yow da nga yow newoon nga fi da ngay bàyyi làmb da nga ko fàtte nga jékki-jékki changé waat ne da ngay jël risque. waaw mais dañuy jël risque làmb moo toll foofu rek baa ñu jël risque rek waaw baa ñu jël risque. kon yow instant nii ñu nekk nii daal yow Tapha Gueye 2 daal moom pare nga pour bëre moom. waaw pare nañ bu ñu ko joxee rek ñu bëri man su ma bëreewul ak moom tamit mën naa am leneen mu bëri. Ama Dia bëreeg Tapha Gueye yombul parce que faaw nga am jàppale faaw nga am xaalis pour bëreeg moom te yow nee nga yoroo pauvre nga. non loolu ay wax la rek buñ ci tollee di nga xam loolu ay wax la rek maanaam moom làmb la rek làmb moo ñu boole ñu bëri te bu ar bi soufflé di ngeen xam kon mooy Ama Dia. Ama Dia am nga doole boo bëreeg Tapha Gueye. déedéet aw ma doole de. amoo doole boo bëreeg moom pour que nag waa nga koy jël kon. neex ma. yow da nga ñeme waa ji quoi. lan laay ragal si Tapha Gueye da du nit tamit. mais nit la mais moo la mën. waaw moomu mën si ay wax mais daanagu ma de koo daanul mënu man loolu laa gëm nit balaa nga koy wax maa man da nga koy daan ba pare daanagu ma. mais gis nga boo yi fi nekkoon di saf-saf lu yëpp gis nga fi mu jaar ak ñoom ku ci mel ni Laurent Ndiago. waaw mais ñoo ñëpp xam nga làmb ku ne ak li ngay bëre ak moom làmb mbër yi dañoo bëri mais ku ne ak li ngay bëre bokkuñu. waaw xëy na ñooñu mën nañ ko daan ma daan ko loolu si dara waaw. sànq ma dégg nga ni soo leen di bëre da nga koy may tànk. yaa ngi si loolu ba léegi bu bëggee ma jox ko man du ma ko dawal centimètre man ñu may bëree ñëpp damay siggi ba ni joon mais duñ daw këf sama tànk ñu ko këf yëpp gis nañ fuñ mujj. da ngaa mun bëre tànk. non na ko jël la Ama Dia léegi communication bi dafa changé làmb ji dafa am fu mu la yóbbu wala man comprendre tuma la quoi. c'est lan. ci sa changement bu bees bi. non changé wu ma man. man sama doom nee nga sama copain nga. déedéet dañu ni. man ay nooy neex laay bëreel. léegi nag kon waaye ma dem maa caat kon si nooy neex di bëreeg nooy neex. mais bëreeg nooy neex yi amul avantage nga yaakaar. non loolu amul avantage maanaam soo daanee say morom da ngaa war a jël ni si kaw da ngay war a yéeg tuuti. Ama Dia ñaata victoire nga am. man maa si 6 victoire. ñaata défaite 3 défaite. 3 défaite. waaw ak 6 victoire. 9 combats la am. kon yow tey maanaam yaa ak say morom bari nga ay naataango ci lamb ji nga xamante ne 6 combats lañ am mais Tapha Gueye booy compter ay combats mu ngi ci 20 yi de. waaw loolu du si dara moom moo ñu jiitu si làmb moo ñu mag. waaw moo tax ñu koy ñaan sax moom dafa bëgg a ñiit làmb man du ma ko seetaan. nga ne Tapha Gueye daa bëgg a ñiit làmb ji. mais man loolu moom mais moom ñiit làmbam bi jig na ko de. waaw moo tax nag man kenn du ma ñiit.
Ama Dia fi mu jaar ak gars yi de man laa ragal mu jaarale la. waaw mais bu fa jaaree ñoo xam jaar na fa waaye man lu ma gëm laa lay wax donc bu ma jëlee avance am dañuy rayante kuy daan mais man du ma niil ku dul niil moom jël day am. yow doo mat si niil. niil musuma ko def te bugguma ko sama Ama Dia base ba booy bi di daw dama ko fekk fi mu taxaw jàpp ko daal man du ma niil booy daw sax dama lay jàpp daal. yow li tax nga tëb a tëb ñeme waa ji xanaa sëñ bi da la kaa dee ne la demul jël ko borom naanaa yi. loolu du affaire sëriñ man su ma demee bay dugg si laam di ragal ma ba man du ma taapet te sama moroomu góor buy góor ku ma dóor ma fayu. waaw jeexal na booy mais.